ben jigen bindanam moy joxe sédé bindanam moy joxe sédé ci mom ndawsi en tout cas ñi xam ndawsi musuñ ko xamal borom kër té dung na presque ay 47 ans mag ñi dañ doon dem banan ki dafa am ay rab dafa am ay jinné mom goor gu ñu mu bañ kéro kërëm digg guddi lay yuuxu digg guddi di yuuxu nan sama yaram baangi lak ay way ñu may lak dimbal leen ma wallahi li la doon wax sama yaram baangi lak dimbal leen ma ñu ngi duggal weñ ci sama boli dimbal leen ma di yuuxu ni di door lal bi keut di yuuxu di door lal bi non la doon def di yuuxu di door lal bi bindan mi yuuxu bi mu yuuxo wa koñ bi am ñu daw ñew ñi ngi dégg dal mu naan dimbal leen ma ma ngi lak dimbal leen ma ñu ngi may lak ay way ñu ngi duggal weñ sama boli gi li lañuy dégg diko dégg ba dégg tuñ ko lu muy tekki muy genn na addu gis nga bimu genné aduna goor gi néna lal bi ni mel yalla rek mo xamni lal bi mel néma lalam lu nek lim ci def avant muy genné aduna rek néna ma li dafa daw yaram néna biñu ko yobbo suluñu ko fi ñu yobbu ko goor gi néna tok ba ay fan moom bindan bi waxtan ak mom ne ko man dal dama bëgg ben xabar nga leral mako mu ne ko ba mu ne ko sa ñaatigi mom de dem bi metti na lol ak yu xomi te koñ bi lu ne la leen doon defal ci teranga wa mom lu nekkun jifum bindan bi ne ko baye diw mu ne ha mu ne ko sama ñaatigi amon na xaaliss waye ay jigen la doon seyel kom mom la ilaha illallah ay jigen la doon seyel kom mom pa bi ne ko ngani mune waaw mune ko xaw tuti mani la jigen jumu andal rek koku lay seyel te ñumu andal tay suba mu and ak ñeneen neena lolu mo nekkon jeufu ndawsi neena ligey nak mom plus de 17 ans musuma degg wala ma gis ndawsi japp wala mune Allahu akbar musuma ko gis neena musul gis patronam kabar ben yon julli musuko gis mbokki Allahu akbar mbokki dede bette wallahi al maut aqram min shirak an na'l wala min shirak an na'lik de mo gëna jégué sambaru dal de ko gëna jégué sambarum dal de ko gëna jégué ikhwani nañ leen ragal yalla